intéressant de permettre aux Sénégalais de découvrir ces hommes malhonnêtes, menteurs, hypocrites, manipulateurs. Vous avez vu Barthélémy Dias dire xam nga ñun politiciens yi quoi xamoon nañ ne Wade am na droit troisième mandat mais xam nga rek ñu politiciens yi waaw yéen Sénégalais yi façon yii war ngeen a wax ak ñoom yeewee ñi de ñi de ay bandi lañ ça c'est des bandits xam nga Olof Njaay mu ne werante xuuxaan su mi ngemb su mi naa seen ngemb tey de gars yi dañu xuuxaan Sonko Bass dañu xuuxaan ndekete tey ils ont montré leur maladie, la maladie du mensonge et de la manipulation. xam nga ngir politiciens yi écoutez Barthélémy Dias xamoon nañ ne Wade am na troisième mandat waaye ñun ñoo taxawoon di ko xeex xamoon nañ ko mais dañ ko nëbb. Je n'invente rien. Quand j'ai attaqué ces bandits-là, les gens disent El Hadji Diouf dafa bañ Sonko. Je connaissais l'homme. Maintenant, tout le monde me donne raison. Et regardez, c'est Sonko qui me donne raison. Il dit, ban xale moo war a xeex pour ay politiciens. Politiciens yóbbu seen doom yi Canada di jàngi kuy ñàkk fayda di jël ay jaasi di xeex pour ay politiciens waxul loolu. tey mu ne je veux 200 000 jeunes ñu ñëw attaqué palais bi déloger Macky Sall kan moo koy xeexal kan moo ñeme jóg suba naan da ngay tontu Sonko xanaa ko sa ndey liggéeyul dara sa kër bàyyi xanaa doomaraam rek mooy nangu loolu ku nekk doomaraam sa ndey liggéeyul dara sa kër bàyyi nga topp voyu bu mel ni Ousmane Sonko dégg li mu wax ne xale bu ñàkk fayda bu dem kër bu ñàkk fayda muy bàyyi doomam muy dem di xeexal ab politicien moom lan la moom artiste la wala politicien la ci mu ne ñëw leen xeexal ma na leen jaral dee mortal combat waaye yow kii du nit. Ce fou de Sonko là on doit le soigner. Il passe tout son temps à menacer, à dénoncer, à dénigrer les institutions de la République avec les autres là, les deux autres fous de la République. L'éternel prisonnier Guy Marius Sagna mooy yàlla mooy xeex xasan prison ak son ami lui aussi abonné partout et il connaît bien la prison parce que j'étais son avocat aussi Barthélémy Dias. Voilà des gens, des anarchistes. Ce sont des anarchistes. Sénégalais yi lay waxal am leen fulla am fayda wane naa leen léegi ay bandi ngeen am affaire ay fenkat ñu leen di nax dox seen kaw maayen yéen a ko dégg de waaye ñii ànd ak ñoom ndax nit ku wér dina ànd ak ñii bu ma sañoon nag sama réew day wér nit ñi ay mbaam ay jaam di topp dof bu mel ni Ousmane Sonko wala Barthélémy Dias wala Guy Marius Sagna nga xam ni Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko yalwaan ne ko tuur mu jox sama jeeg gi jox sama caga ji ma doxaanee may noos man capitaine Touré trahir gendarmerie ñu ko di zeer la wara ñu laa jël mairie gi ne jël nañ la mais gis nga Sénégal dafa feebar dañ ko faj bu dee dof yu mel nii traître yu mel nii le capitaine Touré voyou yu mel ni Ousmane Sonko criminel bu mel ni Ousmane Sonko bu dee ñooñu ñooy jiite Sénégal wala di jiite ay xale ma ne Sénégal xamul fu mu jëm. Attention, je lance un appel solennel
à la jeunesse de mon pays. Une jeunesse qui doit refuser d'être manipulée, utilisée par des bandits de grand chemin qui ne cherchent que le pouvoir, l'argent, cotisation. Pour Guy Marius Sagna, acheter un véhicule. Cotisation pour payer les salaires de notre bandit. Voilà. Cotisation pour permettre à Ousmane Sonko de dérouler. Mais non, et attention. Ñun, Sénégal, lu ñu yàlla may mooy xel. Les Sénégalais sont intelligents. Et le bruit là, il vient d'où? C'est pas le micro. Celui-là ne marche même pas. Aucun micro ne marche maintenant. Appelle-moi Béranger. Donc je peux parler directement avec les micros, oui. Mais ça continue malgré tout. Mais aidez-moi s'il vous plaît avec le technicien. C'est très sérieux ce que je vais dire maintenant par rapport aux élections, par rapport au magouilles, par rapport aux résultats, par rapport au Conseil constitutionnel, par rapport à l'appel à l'insurrection, par rapport à l'arrestation de Sonko et compagnie, par rapport à l'emprisonnement de ces bandits, par rapport à l'avenir du Sénégal. Et ça m'empêche de parler correctement.